pour mën a setal deram occasion la peut-être. waaw je voudrais wax ni rek. même bu dee ba fii li ko yoon jox kese la jël. waaw Simon. xam nga bi ñuy tàmbali. ci biir wax ji yaa ngi dégg ñu wax Khalifa Sall. n'est-ce pas. waaw. Khalifa Sall dafa amoon ay ambition pour nekk président Sénégal. ay ambition moo ko yóbbu Rebeuss. je le dis haut et fort parce que sur les 557 maire bu ñu fi jël Dakar ñu xool la bu ñu ko defee topp la parce que yi ñuy wax secours yi ñuy dimbali nit ñi bu fekkee Khalifa Sall ARMP mooy ñu yore wàllu marché di ko saytu amul leen luñ ko toppee rapport IGE boobu génnee guñ ko woon sax ñu ne Khalifa Sall luñ ko toppee 1 milliard xaw ma virgule 8 ah. sur 557 maires bi mu leen intéressé ils ont réglé son compte. Régler son compte en une année ñu def procès fast track régler yëfam vite fait. et bien fait. Karim Wade ndaa nekkoon candidat samp na ndëndëm fan la mujj dañu ñëw ñu indi loi boo xamante ni 1981 la fi nekkoon te contexte bi Abdou Diouf bi muy ñëw hérité benn pouvoir ñëw gis yenn baron socialiste yi nar ko sonal mu indi arme de guerre am pour wàññi seen doole. je dis ñiy jàng droit ni ngi may dégg dañu def réforme judiciaire au Sénégal 84 bi ñu dindee bi Macky ñëwee lu mu njëkk a def sulli benn jaasi mooy kër yi et je maintiens mes propos loolu man la engagé yàlla sax moo mën a àtte parce que tey ñi ñu woowoon ci créé bi yépp kenn lañ ci créé parce que moo leen intéressé woon Ousmane Ngom woowoon nañ ko ci créé bi dem nañ fi sax ba ne jabaram ak ay tenue policier fii ak convoqué nañ fi ba convoqué ku leen neex ils ont eu une liste de 25 dignitaires loolu moo nasa xel-xelu nit ñi et d'ailleurs boo gisee xale yeeg ñenn ñu bëri yenn manifeste coow di am parce que boo déggee ñu naan mënoon na demee neneen te coow di jib mais parce que dafa am jaan boo xam ni moo fi nekk la mu defoon fële def ko ci Khalifa def ko ci Karim Wade ay nitam loolu la ñuy ragal ñu def ko c'est-à-dire yow yaa ko wax. lu ma wax. dama laa déglu rek religieusement. non da nga ne maa ko wax man lu ma wax. waaye léegi waxoo ko. léegi maa ko wax. maa indexé na la wax Simon Al Maktoum Serigne Cheikh Al Maktoum dafa doon wax dans une belle citation mu ne dans une démocratie il ne peut y avoir de menace plus inquiétante que de vouloir à tout prix éliminer les hommes qui incarnent les aspirations réelles des masses, aspirations qui font de cette même démocratie un élément sûr de développement maanaam ci démocratie li ko gën a mën a nasaxal mooy ñu ragal menace goo xamante ni képp koo xamante ni mën na doon sa adversaire nga xool ci nan nga koy faagaagale ci nan nga koy éliminer d'autant plus que ngay faagaagal am na ñoo xam ne gis nañ seen bopp ci taxawaayam muy benn. alors pour revenir sur les faits ñu dem ci affaire mbalaanu Kirlaay d'abord Assemblée nationale c'est politique c'est hautement politique parce que ñi fa dugg ñëpp politique mooy leen fa dugal Mamadou Dia bi ñu koy àtte haute cour de justice lañ wax haute cour de justice il est constitué par des députés aussi assemblée bi ni mu configuré woo ñi fa nekk ñi nga xam ni Sonko bu taxawee yore micro sax ñu ñëw këf micro bi xam nga ni ñooñu bu ñu leen waxee lever immunité parlementaire loolu c'est en 2 temps 3 mouvements. mais ma laajal la ko est-ce que dans cette situation est-ce que c'est pas Sonko qui a intérêt à ce que également. oui mais Sonko a intérêt. parce que Sonko moom déjà bu fekkee da ngeen nekk état. da ngeen di respecter loi ak ay droit ak ay àq ak ay yelleef. mais état boo xamante ni ku mu ko seqal musul respecter say droits ci projet yi fi am yëpp nag. bu Karim Wade bu ñu demee CEDEAO dem Nations Unies bu Khalifa Sall bëri na ay vices de procédure yu am ci yëf mais boobu yàqamte nañ def li ñuy def donc ñii ay forme ak ay respecter droit c'est pas leur problème bu doon dañuy respecter droit waruñu ko woon convoquer lan moo tax ñu dem convoquer ko ñi def convocation bi xam nañ ni député la xam nañ ni c'est pas flagrant lan moo tax ñoom mënuñu woon jaar ci procédure légale. xëy na dañoo juumoo rek. mais léegi waa léegi kiy respecté waa Simon ma ne ki nga xam ni moom moo war a saytu ak yelleef loi yi ak droit yi bu kooku juumee ça pose problème donc Sonko bi mu toogee mu ne leen wuyuwuma moo yey su ko neexee ne wuyuwuma
ci mooy li ma doon wax rek. mënut a wuyu may rek la waaw parce que li ko constitution bi may. waaw règlement assemblée may ko ko. kon bu kenn violer constitution. maintenant comme ñoom ñu ngi jaar ci procédure ay la yeween maintenant fii nag le débat bi situé wu mooy maandute. parce que moi j'ai beaucoup de respect pour ñi nga xam ni ku nekk sa liggéey je respecte. maandute nag mooy def sa liggéey ca nam waree. Sonko a intérêt aujourd'hui seetal deram d'ailleurs nee na dafa porter plainte. Sénégalais aussi dafa am fu ñu ko teg Sonko nekkul n'importe qui. alors lan lañ ci jublu mënuñu xam parce que nit aussi maanu mënoo xam lan moo xew ak lan moo xew lu dëgg waaye teggi tuuma weddi du teggi tuuma. du ragal mais teggi tuuma la parce que dañu toll foo xamante ni soo xasee ba nekk sur la scène politique wala nga siiw wala nga nekk fenn sa noonu bunt bu mu am daf fay jaar. ça aussi il faut le dire je l'ai dit hier. parce que boo defee parallélisme. Sonko musul may gars yi dara. non musu leen may dara ay ni musu leen ko may léegi moom sax wax na ko. Sonko d'ailleurs wax na ko. indil nañ ko fi dossier. moom Mamour Diallo ne jàpp ne tam duñ ko may dara. voilà dossier Mamour Diallo indil nañ ko fi. bu mu porté plainte mu jul fenn après diffamation lañ indi plainte chaque jour dinañ indi pexe wax nañ ko fi affaire taliban terrorisme et cetera malheureusement ni ñuy defee politique. mooy ci làmb sax dafa am lu ñuy wax coup irrégulier même mbëri sax bu ñuy bëri dinañ silvissé bu arbitre sifflé wala mu génn saapi waroo koo dóor du dëgg mais coup irrégulier weesuwul moi je rappelle ça Ablaye Wade dañ ko fi jiinoon ne dafa am ay arme ñu dem créer benn entrepôt fële def ay arme pour dem jëli ko ne ko ne da ngay def atteinte à la sûreté de l'État mais aujourd'hui kenn muccul Simon kenn muccul parce que yàlla na la yàlla musal rek ci pexe mais pexe aussi pour nga musal la ci yaay musal sa bopp yaa ciy muslu. li nga ciy musloo mooy nga xam fi nga jëm xam ñi ngay toogal xam kan ngay waxal parce que déjà en permanence sa téléphone c'est sur écoute et malheureusement bu ñu demee ba ci lu waroon nekk règle normale dans une démocratie normale. la personne peut circuler peut aller où il veut mais ici il doit être regardant et prudent et vigilant ci lan lay dem ak ci lan lay yomb du dëgg. foofu aussi je crois que côté expérience da ciy jouer. mais li ma gën a intéressé rek li tax nit ñi ragal justice Sénégal moi je le dis et je l'assume parce que Simon. rapidement waaw. Simon. lu yee fitna baaxul. man waxuma ko de président moo fi toog mu ne am na yenn dossiers yoo xamante ne boo ko naree laal mu indi fitna. dëkk bi yëngu nga teg ci loxo président moo ko wax kon tey quand je me réveille je vois à Bignona. am na ñuy yëngu fii nga dem fële fitna daf ko jarul man mi tey pour ma ñëw dama tardé parce que koo woo mu ne la du ma dem VDN wala et cetera et pour man j'en appelle au sens de la responsabilité de tout le monde de toutes les parties y compris même de Sonko ki ko faral ak ñëpp ba ci état bi ñu xam ni yaa ngi taal loo xamante ni xamoo fu muy egg xamoo fu muy faye surtout que jamono bi mbas maa ngi rey nit ñi ñu waroon concentrer suñu énergie ci wàllu mbas mais plutôt ci affaire maintenant. dinañ ñëwaat ci mbas mi c'est une affaire rapidement ci affaire civile entre deux personnes. que justice éclaire la lanterne mais lu tax sénégalais yi wóoluwuñu justice boobu c'est ça le vrai débat c'est-à-dire mooy li ma doon wax rek boo gisee ku ndóbin rey sa maam foo seet lu ñuul daw et ensuite Sonko a apporté une réponse politique. moi je le dis parce que. parce que pour man on a transféré ce problème. dañuy utiliser loolu et la réponse politique qu'il a apportée mooy pour montrer il a donné un signal fort il a appelé à la mobilisation. ni tamit génn yëngal dëkk bi même si je suis pas d'accord ci forme boobu mais c'est une façon d'avertir pour leur dire que moi je me laisserai pas faire. comme les autres se sont laissés faire parce que aussi am na fu ñuy toll rapport de force politique la indi te li muy jur kenn xamul la fan lay mujj. d'accord.